mu ne ah ma ne ko déglul ma wax yow bi nga nekkee xale dem école boo xëyee ñu defaral la sa sandwich defaral la sa café nga lekk naan sol sa kilo wala sa pantalon kañoo sa laj ko lañ dem classe dem jàngi boo jógee classe boo ñëwee sa biir kër ngay toog réviser nangam ak nangam ak nangam yi ciy topp ndongo daara bi ma ngi ca daara ja bu bër di set mooy dem toppatoo boppam du njëkkee kenn du ko may kenn du ko jox kenn parewul ko mooy xëy toppatoo ji boppam nu muy ndékkee te xam na nu mu koy toppatooyee ba bu xëyee dina ndékki xale boobu nekk ci daara ji boo demee ca marché ba fekk ko fa muy góorgóorlu boo demee ca tool yi fekk ko fa muy góorgóorlu bu fa jógee ñëw ci daaraam jàng alxuraan ba matal ko te bu ñu demee ba doon góor kii fi mu agsi ci góor kële mënu faa àgg parce que bokkuñ xam-xam bokkuñ nuñ jëlee xam-xam ah parce que kii yaa ngi jël ci daara ji yaa ngi nekk xale bu tuuti yaa ngi jàng mais yaa ngi dem ca tool ya yaa ngi jàng ca marché ba yaa ngi jàng kenn garanti lu la ndékki de d'accord waaye man bu ma xëyee dinaa ndékki loolu yëpp xale daal ñoo koy te loolu mooy état loolu mooy population mooy nit ku bëgg a tabax ëllëg ah waaye xëy rek sol sa bu yu rafet dem école yaa ngi ñëw alors repose-toi alors allez nanga ma nga topp yooyu fa boo ci génnee fooy jëlee xam-xam fooy xamee peuple bi nga nekkoon ah boo demee ndongo daara boo gis xam nañ ndongo daara yi xam nañ Médina bu baax a baax xam nañ dëkk kër goo xam ne buñ fa demee yelwaan ñu may leen am na xam nañ kër goo xam ne buñ demee dañ leen di daax xam-xama ngoo xam nañ ñiy joxe ak ñi dul joxe loolu yëpp déjà xam nañ ko fekk ndaw lañ ah bu ko defee xam-xam bi day gën a doole gën a yaatu rek xale ba jógee ci école ba xamul loolu xamu ko donc moom du mën a nekk borom xam-xam mën naa jàng li ñu ko jàng rek ne ko lii la demal nga jàng ko tari ko mais du xam-xam technologie tout ça mais baax na ci àddina bi quand même parce que may nañu courant yeeg lampe yeeg et tout ça là donc moom xale yi teg ngeen seen tànk ci buntu xam-xam boo xam ne yàlla moo leen garanti ci boppam du kenn summa awrasna al-kitaaba lazina man yàlla maa leen tànnal sama bopp li ngeen di am ci man lay bàyyi ko man yàlla summa awrasna al-kitaaba lazina stafayna min ibadina ba pare jël ba wax min ibadina duñ jaami keneen ibaadoo yooyu xoolal ñetti xaaj la leen xaajal fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil xayraati ñoom ñëpp ñoo bokk benn daraja jannaatu adnin yadxulunaha ku jubkeeg kii góorgóorlu ba raw ñoom ñëpp ñoo bokk benn daraja ëllëg jannaatu adnin yadxulunaha yuhallawna fiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'an wa libaasuhum fiha hariir voilà loolu boo jógee boo nekkul ci dara foo koy amee ah te dafay du xaar ba aljana mu toll la ko fay mais fii la koy fayee. ndeysaan. kii mokkal na alxuraan kan moo ko ñëwee ñëpp dañ koy neexal ko rek waaye kenn ñemeetu koo yem ah ndax booy jëfanteeg alxuraan nga xam nga ne alxuraan lay jëfante. alxuraan mooy inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizuun. loolu yëpp mi ngi ci daal alxuraan mi ngi ci xam-xam te itam. ku bëgg a tabax sa réew comme chrétien boobu ni muy def mu ne dama bëgg a bàyyi sama peuple ñu am xam-xam boo ko tëjee fii dootut xam-xam ni ko ubbi ñëpp xam ko waaye bu ko tëj fenn fii rek la ñu amee xam-xam mooy loolu du dëgg donc bon daara ji alxuraan daf ci war a bokk parce que xam-xam la ñiy jàng ci diine dañ ko daf ci war a bokk ndax xam-xam la bu ëllëgee peuple bi yëpp mën a am xam-xam ah bu ñu amee xam-xam ba pare dinañ jéem a def leneen ku amut xam-xam doo jéem a def leneen waaye ku am xam-xam ba mu dëgër bu boobaa xam nga lu ci bàyyi ko mooy borom xam-xam dina garantir boppam dundam parce que boo amul xam-xam doo xam nooy liggéeyee